salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission fay mu fi ak feneen yàgg ngeen di ma demandé naa leen indil coco ananas indil naa leen coco yu bëri mais il fallait que comme toujours damay essayer ba pare soog a ñëw gis ngeen ko donc am naa ñaari noix de coco ma def si 200 grammes de sucre bi ma defee 200 grammes de sucre ba pare ma teg ko ci taal bi mu commencé toog ma jël sama benn ananas daggate ko ba mu normal ma mixé ko ananas yi boo ko daggee bët yi nga ciy gis noonu ñu bëri dañ naan xamuñu lan moo tax bët yi nekk ci mais bët yi boo ko lekkee dafay xasan sa làmmiñ donc c'est à éviter. Ananas xolli leen ko ba mu set bu ko defee gis nga mu bax ma jël essence ananas laal ko ci voilà dama ci teel a def essence ananas bi pour que mu dugg coco bi voilà léegi bu ma ko toggee togg ba ndox bi wàññeeku bu baax lu ma def mooy ñëw jël ananas bi ma mixé woon sotti ko ci bi ma ci sottee ananas bi ma mixé damay continuer di togg xam ngeen procédure coco ananas bu mu ci mënti di doon foog nga togg ko ba ndox bi jeex takk gis nga ko noonu ci procédure boobu laa ne di togg di xool gis nga am na ndox donc damay tegaat continuer bàyyi muy togg mais lépp du ma sori damay yëngal di xool cin bi di ko superviser gis nga ko ndox bi mi ngi wàññeeku mais jeexagul ma continuer di togg voilà gis ngeen ko nii ma ñëwaat xool gis nga ndox bi jeex na voilà da ngay bës voilà gis ne su ndox génnul nga xam ni ndox bi jeex na ma continuer yëngalaat ko tuuti mais ba mu commencé mel ni luy xaw a caraméliser ci suuf rek da nga koy teggi coco ananas yi ma defar yëpp nag stade bi mooy problème bi bu ma teggee ci stade bi ràcc ci plate au bout d'1 heure ou 2 heures de temps parfois même 4 heures de temps coco bi dafay wow koŋ mais coco ananas bi maa ngi moom am nañ problème moo tax ma di leen ko expliquer gis nga nii dama ko def ci plate ràcc ko bu ma ko ràccee nii damaa foogoon ni ko au bout de 2 heures day wow au bout de 2 heures ma ñëw xool wowul amul problème ma ni ko naa ko bàyyi mu fanaan ma bàyyi ko mu fanaan instant bii ma leen di wan ni lii fanaan na ba yeewu mais gis ngeen wowul koŋ comme que wowul man xam naa que ni il va falloir beaucoup de temps pour mu wow à l'air libre ay jours kañ mais comme que aw ma patience boobu ma jël sama machine def ci coco bi daal di koy taal yóbbu ko déshydrateur gis nga ma def déshydrateur bu ko defee lu may mën mooy minuter ko bàyyi ko mu wow gis nga bu duggee ci déshydrateur bi nag amutul benn problème dafay daal di wow correctement donc pour yéen ñi nga xamante ni bii da ngeen nekk ay amateur ba pare bëgg a defar coco ananas je tiens à vous prévenir que ni su ngeen ko defaree il va vous falloir des jours mais du doon ci naaj da ngeen koy muur fenn teg ko fa ay jours mu wow wala soit ngeen dugal ko ci déshydrateur wala tamit rek ngeen def lu gën a yomb dem ci professionnels yi ñi nga xam ñi ngi koy defar ci TikTok bi di koy jaay ngeen dem jënd ak ñoom comme ça ñoom tamit niñ may meree su ma indee recette yi mu tane tuuti voilà gis ngeen ko recette coco ananas baa ngi nii neex nag la def bay bëgg a dee mais je vous jure c'est trop bon maa ngi may mun a nag dañ cee werante balaa recette bi di sotti di ba sonn mais gis ngeen ko pare na neex la def bay bëgg a dee lii la ñeen indiloon tey j'espère que li ngeen indil neex na leen bu leen fàtte abonner aimer partager soo leen amee ay questions ci commentaire yi la merci beaucoup à Mounas ci tournage bi jàpp na ci bu baax a baax bisous